من تعاوره المدايح للمزايا فهذاك الكريم رفيع الشان ويمدحه الغطارف والأعالي ويمدحه الأسافل بافتنان. نانا شيخ الحاج مالك نوانا أمنا درجة كاي له رتب بدين باديات فأكرمه المنزل ذو البيان. منك مم شيخ الحاج مالك تعاوره نانا أبلانت نكو المدائح تجيب للمزايا غير ay mayam neena ci la ko tagg yi abalante ku jël jox sa morom kenn ku nekk di tagg Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu anhu ñii di ko def ci wolof ñii di ko def sax ci nasaraan donte gëmuñu diine lislaam terewul ñu tagg Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu anhu ay mbokkam tagg ko ba ci ay doomam waaye tamit ñoo xam ne ñoo bokk diine ji tamit tagg ko ku nekk ak la nga mënee rek nga taggee ko ca ba ca silma xëye sax di doxantu di ko tagg ku nekk ak nam ko taggee mu ne تعاوره المدائح للمزايا فهذاك سكي ما يوخني داي الكريم موي كو تدمي موي كو تدكي رفيع الشان موي كو يكتي كي مبيري كي ما يوخني كي ما تاغني man Serigne Babacar Sy kii mat tagg yi dañ koy abalante ku nekk di tagg di jox sa morom moom nag wax naa la man maa koy tudd turam waaye moom tuddagul turam ba léegi day junj rek di wax ni kii may wax ni taggkat yi dañ koy awante ku tagg jox sa morom ngir ay mayam yu bëri kii may wax ni kii ma lay wax ni mooy ku tedd ka mooy borom mbër yu yëkkati ko ya wayam daxuxoo da koy tagg alxataarifu sang ya wala aali ak gaañu kaweña ku kawe ñu kaweña ñu ngi koy tagg sang yi tamit ñu ngi koy tagg wayam daxuxoo di ko taggal asaafilu gaañu suufeña bifti naa ne ci ay xeet ci ay fànn kenn ku nekk fànnam nga mu man langam ba mu man ma ngi cey jéem di tagg waa ji may tagg nii fa cheikhi ki may wax nag fa cheikhi mooy sama sëriñ alxaaju mooy alaaji Malik maqsaduna mooy suñu jubluwaay ba ma dalee dama xasida bi ba léegi di wax la may wax ba léegi naan wa qalbiya bil alaqati qad kafaani ana wallahi haqqan fii kafaani ba ma koy wax ba léegi kenn rek moo nekkoon sama yitte mooy cheikhi alxaaju bi ma dexee ci tagg gi may tagg fala tufnal manaqib fala tufna deful jeexal nag lu ma wax ci li ma wax nii ba nga ne ma yow Babacar Sy li nga wax bëri na de lii lépp yaa ko wax ci alaaji Malik mu ne faratuf naa deful jeexal almanaqibu ak kaweem jogga rek say alaaji Malik ci darajaam fa mu àgg kenn mënu fa àgg fi ne laanen ci yébaane lu yébaane yi bëri lu biral gi bëri lu gaa ñi mën a wax ci Cheikhul Haaji Malik dañuy wax ba soona rek waaye kenn mënut a wax mbaax yi nekk ci moom fala zalat musta deñ te yàlla bu mu deñ mawaahibun ay may min ilahi di tukkee ci sama borom te duumu yoo xam ne dana sax lahu di ñaan Cheikhul Haaji Malik ala amnil amani ci wóolu ci sécurité ak borom sécurité yi ci wóolu teg aji wóolu ji tamay borom bi tabaraka wa taala nee na ay mayam yàlla bu mu dañ di dotteeku yàlla bu mu dañ di tukkee ci borom bi tabaraka wa taala mu toog nekk loo xam ne seen borom bi tabaraka wa taala moo ko aaral boppam comme fala zalat mawahibu min ilahi tadumu lahu ala amnil amani wala zamahu daal di koy taqoo Cheikhul Haaji Malik mahaafiluhu mbooloom ya yatuufuuna ñu koy wër fu nekk gaañu di ko fa wër fu nekk gaañu jugee fa ñëw seet ci Cheikhul Haaji Malik kaabata ilmihi ñuy wër kaabay xam-xamam ba comme ni nga xamee ne xujjaaj yi noonu la ñuy demee Makka di wër kaaba ga nee na borom xam-xam yi jamono noonu lañ doon wëree Cheikhul Haaji Malik ngir xam-xam bi nga xam ne moo nekk ci moom ar-rukn al-yamani kaabata ilmihi ka rukna la rek dafa mel ni comme ni nga xam ne noonu la ñu wëree ka ruknul yamani comme ni nga xam ne noonu la ñu wëree ruknul yamani ca kaaba ga wa yasqihim waaye tamit ñoom am na lu ñu fa doon jëlee la wa yasqihim mu leen di nandal lu mu leen doon nandal ku uusal waazi kaasay waaraate xaqan ca dëgg-dëgg mu leen di jox ay waaraate di leeral seen dënn yi moom Cheikhul Haaji Malik qaala Allahu qaala rasul rek yu daaw yi muy faj bil qulubi ci xol ya bila tawaanin ci lu dul yéexe nee na docteur bi nga xam ne moo doon faj xol yi mooy Cheikhul Haaji Malik radiyallahu anhu barraana ala qulubihim ku sa xol am xamaat wala mu jëm ca boo ñëwee Cheikhul Haaji Malik mu xëcc ko ba mu set wecc faj ko ba mu leer naa ñu yóbbu la ci sa borom wa yakfiika doy na la ci loolu ar rukbaanu gawar gi nee na cortège yi nga xam ne fu nekk ñu ngi fa doon jugee di ñëwal Cheikhul Haaji Malik tunaaxu ñuy yës di wàcc rifdan ñuy sàkku aw yiw la daa baabil karimi ca fas buntu aji tedd ja bi kulli aani ci jamono ju nekk jamono yi nekk mbooloo yi di ko ñëwal fu nekk ñu fay jugee di ñëw dara yëgatewu leen woon lu dul Cheikhul Haaji Malik radiyallahu anhu wa yakfiika rukbaanu tunaaxu rifdan la daa baabil karimi bi kulli aani
wow faadun ak i mbooloo yoo xam ne taraahum da nga leen di gis yàlla xawme woonaa kéemtaan samay nit samay gaay maa leen yéem ataw ñooñ dikk nañ yéem naa ay nit yàlla xawme ne woonaa kéemtaan ci aw nit yoo xam ne ataw dikk nañ yéem naa nit ñoo xam ne dikk nañ sanadi dikk nañ ci sama wéeruwaay muridi na ñuy namm atta daani bëgg a jegeñ seen borom mbooloo yu bëri yi ñëw te dara yëkkati wu leen noon lu dul àgg ci seen borom tabaraka wa taala moo leen yëkkati woon rek ñu ñëw jubali ci Cheikhul Xaaji Maalik radiyallahu anhu waa aswaatun ak i baat yoo xam ne taran na ma neex na baat yoo xam ne ma ngay coow foo tool di ko dégg kulla xiinin ci jamono ji nekk waa asnaafu lugaat ak xeeti luga yi ñi ay séeréer lañ ñi ay pël lañ ñi ay njaago lañ kenn ku nekk xeet gami làkk ñëw ci Cheikhul Xaaji Maalik muridi nañ waa asnaafu lugaat ala lisaani ci ay làmmiñ kenn ku nekk ak làng ba mu yore ñëw ci Cheikhul Xaaji Maalik radiyallahu anhu waaye mu defar la jébbal la sa borom tabaraka wa taala waa cheikhun ak i sëriñ suratun ñoo xam ne ay sang lañ laa wax de waxuma ay sëriñ ñu ndaw de bal li fi nekk hudaatun ñu juboon lañ sax sufaatun ñu sell lañ xaadiqiina la dem ti xaane xaadiqiina ñoo xam ne ñu ñaw lañ ñu yewu lañ ñu muus lañ la dem ti xaane ca fas boo leen nattoo sëriñ yoo xam ne boo wéetoon ak ñoom xool leen di nga xam ne ñii duñu ay como de ñu am xam-xam lañ waaye ñu muus lañ ñu xam fa ñuy teg seen tànk lañ terewul ñu ñëw ci Cheikhul Xaaji Maalik radiyallahu anhu ngir wuti si ji moom tushahidu ma yuqaalu bi kulli amrin wa ma xabarun yaji'uka kal ayaani nee na tushahidu dana seede maa yuqaalu li may wax bi kulli amrin tushahidu muy seede maa yuqaalu li may wax bi kulli amrin ci jamono ci mbir mu nekk tushahidu ñuy seede maa yuqaalu li nga xam moom la ñuy wax ñoom mboolay di ko seede bi kulli amrin ci mbir mu nekk wa ma xabarun det xibaar nag det xibaar yaji'uka boo xam dana la dikkal kal ayaani mu mel ni li nga janoog li nga jàkkaarloo la moom mënut a bokk ak liñ la wax nag lu ma la mën a waxu man laa wax maa ko fekkeeg man nee nañ maa fekke woon munu ñoo yem de nee nañ ak dama ni loolu munu ñoo yem wa maa xabarun yaji'uka kal ayaani